أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي moom mi ñu bindu moom ñu melal ñu defal ñu tawféex ñu fekkee bés bi daaw fekkewaat ko ren di ñaan mu bàyyi ñu fi ñu fekkee ko ay yoon yoon ñu ngi koy sant cant goo xam ne am na tàmbali waaye amul yem waaye it di sant sunu sang bu tedd bi Cheikh Ahmadou Mbacké Maawul Hayaat moom mi nga xam ne ni ñu koy waxee saa su ne yàgg nañoo ñëw di màggal si Poroxaan waaye diir biñ tàbbee ci loxoom nii ñu koy màggalee buute naag nañ ko daan màggale te loolu ma dund mbokku taalibe yi fi teew yépp loolu lañ dund ndax daanaka dañ daan dox ba poussière rek ñibbiwaat waaye nii mu ñu tegee ci yoon nga xam ne nii la ñuy màggalee bés bi ci jàng alxuraan jàng xasida tudd yàlla bernde gannaaw biñ tàbbee ci loxoom ci lañ koy màggale noonu kon sunu cant sunu digganteek moom lottu gi jéggi na dayo di ñaanal sëriñ Seexuna moom mi nga xam ne saa moom la fi sëriñ bi yebal ñu koy ànd ak moom di ko màggal at mu jot di ko ñaan sunu borom yàggal ko fi moom it dolli ko kàttan akuk wér ñu yàgg koo ànd ak ñun bëgg nañ lool wax dëgg yàlla bëgg nañ lool mbokk taalibe yépp bëgg nañ ci bés bi xanaa kay cant gi lott gi la ñuy wax ndax lépp luñ fi def buñ sañoon def lu ko ëpp fuuf ndax jaral ngeen ñu ko ndax tawfeex ju ñu sëriñ bi defal moom bu ñu koy lim dañ lott gi moom jéggi na dayo lott gi jéggi na dayo lool ndax dafa am benn waxtaankat bu doon waxtaan léegi mu ne xam li nga bëgg am xam fa mu am xam nees koy wute ñett yi ñoo war a ànd xam li nga bëgg xam fa mu am xam nees koy wute ñun nag suñu borom dañoo tawfeexal ba bi ñuy dugg ci mbir mi dañoo njëkkee ca fa mu am waaye xamuñu woon li ñuy wut waaye suñu borom dañoo dimbalee yóbbuñu ca la ñuy wut fa mu am ñu dem ñun xamal ñu ne kat fii lii moo fi am te nii lañ koy wutee kon boo xalaatee ne yow danga waroon a xam li nga bëgg gëstu fa mu am nga dew ga dem tege ca sart yees koy amee waaye yow nag suñu borom dalaa dimbalee nga njëkkee fa mu am te xamoo ne kat fii lii moo fi am dangaa tëb rek ñu dugal la fa ba nga demee ba pare ci nga xam ne kat lii fii li fi am lii la sëriñ bi doog laa jàngal nees koy sàkkoo kon suñ borom mi ñu defal ñaar yooyu yàlla na ñu dimbalee yëf yi nees koy sàkkoo ñu defee ko nam ko bëggee te am ca lu kawe suñ njort yàlla na ñu ko suñ borom de boole defal ñun ñëpp kàddu yi nag xëy na jaxasoo na waaye
bég rek la ak kontaan ak cant gu fees ci sunu xol dell. yàlla nañu sunu borom gën a defal ndimbal akuk tawféex gën fee yàggal sunu sang bi mu gën yàgg koo ànd ak ñun. ñi nga xam ne nii ñoo ànd ak sëñ Cheikhouna muy sëñ Mbacke Mouhamed ak sëñ Cheikh ñoom ñoo war a jiitu ci cant gi ndax ñoom ñooy kilifa jataay bi kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax di tuub bu baax nag di leen ñaanal suñu borom dolli leen ci saayir ak ci baatin lépp luñ am yéene liggéeyal seen maam ci yoon wi yàlla nañ suñu borom defal lu kawe seen jot. asalaamaaleykum wa rahmatullah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ginnaaw ba nu sante sunu borom subhaanahu wa taala julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sant si Ahmadou Bamba xaadimu rasul waaye jaajëfal soxna Jaaratullah Mariama Bousso mi ñu dajale fii tey ci barab bi di Porokhane di jiital ci nuyoo beeg cant gi sunu kilifa sunu sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke Maola Hayaat ibnu Cheikh Hamdil Moustapha Mbacke Hajara moom mi nga xamante ni mooy borom barab bi di ci teg sunu kilifa yu tedd yii fi teew te teewal ko fi ci njiital sëriñ Modou Moustapha sëriñ Modou Bousso Dieng Mbacke mi fi jóge léegi ak sëriñ Mbacke Mouhamed mi toog jiite ñu takkusaan waaye di nuyu ak a siyaar ak a ndokkeel ak a jaajëfal sunu doom ju tedd ji di sëriñ Cheikhouna Ahmadou Mbacke Maoul Hayaat mi nga xamante ni mooy kilifa njaboot gi di ko siyaare bu baax di ko ndokkeel bu baax ci bis bu tedd bi nga xam ne bañ ko dalee màggal ba léegi moom la fi sëriñ bi di yebal mu koy ànd ak mbokk taalibe yi nga xamante ni ñi ci gën a ràññeeku mooy ñi bàyyi ko Kaolack sëriñ Mouhamed mii nga xam ne mooy sunu kilifa ci jotaay bi di rekk sëriñ bi di xaritam di léppam te ku nekk xam na ko ci jotaay bi digganteem ak sëriñ bi moom it ñu ngi koy siyaare bu baax ci ay kàddoom la ñuy waxee ndax moom moo waroon a yëkkati kàddu gi ndax ñun ay taalibeem rekk lañ kon noo ngi sant mbokk taalibe yi nga xamante ni ñoom la sëriñ Cheikhouna àndal liggéey bi te fu nekk ci Sénégal rek waaye jóge fa ngir soxna Jaaratullah Mariama Bousso mi nga xamante ni moom lañ siyaare si tey jii ci barab bii di Porokhane ñu gën koo xam ci Porokhane muy barab boo xamante ni nag barab bu sell la waaye barab bu mat a ñëw la soxna Jaaratullahi Mariama ñëpp xam nañ ko wala ñi ëpp ci ñun xam nañ ko muy jëmm ju tedd yoo xamante ni li ko indi woon fii kenn ku ci ne war na koo xalaat war na koo bàyyi xel te xam ne doon coobareem waaye doontoon bakkanam yàlla rek la doon wut ak ngërëmal yàlla ak ngërëmal ay kilifaam loolu moo ko indi woon fii waaye fa mu juddoo ak fa mu dëkk ak fa mu nekkoon sori na fii lool ay kilomètre la nga xam ne ñun ñii sax ba léegi bu ñu ñëw dañuy sonn ngir coonab soriwaay bi ak mettiwaay bi bu ñu xoolee nag moom jamono ji mu fi doon ñëwee muy jamonoy Mamba Jaxu Ba ca nga xam ne ca la sosoo ci ñëw Maam Mor Anta Sali fii ci barab bi képp ko xalaat la ko fi indi woon muy yàlla kese war ngaa góorgóorlu bu baax a baax ci taqwallah jéem a ragal yàlla ci biir ak ci biti kon jëmm jooju nga xam ne mu tedd jooju moo tëdd fii di soxna Jaaratullah Mariama Bousso ñu ñëw di ko siyaar si nañoo xam ne ay jéegalo yoo xamante ni sëriñ bu mag bi de dégg naa daana wax ne képp koo xamante ni ñëw nga ci barab bi di nga ma fi fekk képp koo ñëw na te fekkuma fi boo toogee tuuti ma fekk la fi kon barab bu mat a ñëw la kon ñi nga xamante ne ñoo jógee fu ne bàyyi ko fu ne bàyyi seen yitte yor seeni waruwaay ak nuñ mën a fexe ba ñëwee nañ xam ne jéego yooyu ñu ñëwee ak yi ñuy delloo ay yiw rekk lay doon ak ay tiyaaba yàlla nañu ko saa borom defal te defal ñu ko suñu téere jëfi yiw kon loolu war naa tax ñu gën a góorgóorlu lu baax sàmmoonteeg ay teggin sàmmoonteeg lépp loo xamante moom la ñu yàlla digal ci jaamu yàlla ñu nekk ca lépp lum ñu tere bu ñu ci kenn gis loolu mooy différence su digle ak tere maanaam ndigal moom dañ ne boo defee sa kem kàttan rek wàcc nga waaye tere moom dañ ne nga bàyyi lépp luñ la tere kon nañuy maytu liñ ñuy tere ñu di ko daw suñ kem kàttan liñ ñuy digal ñu ci def suñ kem kàttan buñ ko defee rek
ñooñu mooy ay dëgg-dëggi jullit, ñooñu mooy ay dëgg-dëggi murit, te ñooñu ñoo taxoon Sëriñ Tuubaa di sonn gudde ak bëccëg bëgg ñëpp mucc, bëgg ñëpp taxe àdduna ak alaaxira. kon daal kàddu yi xam naa ne bett nañu, waaye cant moom kàddu yi cant la rek, te cant mënut a paase cant gi daal ki ci jiitu mooy sunu kilifa sunu sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat. nañ ko ñaanal mu yàgg fii lool te wér. waaw nañ ko ñaanal mu yàgg fii lool te wér. nañ ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér, ndax yàgg fi kat am na njariñ lool, am na njariñ ci mboolem julliti àdduna bi. ku roy ci moom de ragal naa ne da nga mucc ci àdduna, da nga mucc ci àlaaxira. moom de noppaluwut guddi noppaluwut bëccëg. heure boo ko gisee rek xamal ne ci yàlla la nekk, ci yàlla lay xëy, ci yàlla lay gont, ci yàlla lay fanaan. te loolu rek nag mooy ndigalul sëriñ bi, mooy dénkaane sëriñ bi. kon nañ gën a góorgóorlu bu baax a baax, rawatina ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko yaakaar. nañ gën a góorgóorlu fexe fépp fu mu teg tànkam ñu fexe faa teg suñu tànk. lépp loo xamante ni daw na ko ñu fexe ko daw. nit ki kat boo ko toppee ni moom nga gëm da ngay fexe ba lam bëgg nga nekk ca, waaye lam aaye buñ la ca kenn gis. loolu mooy tax xelam mën a dal, loolu mooy tax yow it sa xel mën a dal. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. di leen tuubal bu baax ci kàddu yi ay kàddu cant ak kàddu soññ ci suñu biir, waaye kàddu cant jëmale ci suñu kilifa tey jii loolu ko ci jiitu Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat moom moo leen yëpp nga xam ne coobare suñu borom la fi mën a jàngale ñu fi mën a jàngale ci jotaay bi mooy yëkkati kàddu yi mooy xam ne suñu borom lépp ci coobare la ko def. koy laa ñu taw fekk xéewal ci yow ci kër bu jëfante ci moom waaye weer la bi ci bisit maa doon sama jàngate wala coobare nga tamit ndax lépp ci lay xewe. kon bu coobare nekkee féete la ñëw ci Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat du suñu ngóora du suñu jàmbar, waaye taw fee xam ne ci ñun waaye coobare nga ci moom. ñu am luñ ci war a jàngate lu bari ci kenn ku nekk ñun muy coobare ngoogee ci ñun. ndigal yi ñu ko baax ki jox muy suba ngoon bu dégg bëccëg ñu koy jëfee na mu ko waxee, waaye nag fexe aju ci moom, ndax jëf yi loolu ci ak mën naa yàqu. waaye nag xam ne ki la indi fii moo yóbbu ñëwee feneen rek, ndax ki na jàkk ji coobaram la, waaye kenn ci biir zone ba coobaram la, kenn ci géej ga coobaram la, kenn ci bistro coobaram la, kenn génn ko ci. kon jàng gi muy jàngal boo loo gis-gis ci coobara yàlla ci côté boobu nga xam ne la ngay mën a gis ak ci la ngay mën a dellu mooy kàttanam gi moom ak tawfeex gi ak coobara ngoo xam lu ko neex lay jëf ci fa mu ko neexee ak nam ko neexee nga dellu ci moom mu yóbbul ak tuub ak toroxlu ak ñaan, ndax doo xam fooy mujj ak moom te lépp moom. kon met boobu it nañ ci gën a bàyyi xel bu baax, ndigal lañ ko jëfee nu ñu ko waxee, waaw yaakaar ji moom nañ ko aj ci moom. ndax bu dee man yéen yi war a aju ak teewul ga ak dogu ga ci jëf ga ma tuddewoo ko, te boo góorgóorlu ba def ko la ko yàq bari na. kon foo mën a sukkandiku ba doyloo dara rek du ma ko mën a gis lu mooy lenn doom mooy tuub toroxlu ak dëkk ñaan ak ci moom. kii nag ñii bi ñu def it nag coobare la, ndax yàlla mooy coobare du ko def fu ne. boo gisee coobare mag tawfeex nangu ko it loolu day mel ne mbir lu mu wane waat foofu. kon kàddu yi dañu kon seere ndax it xëy na rakkal seen bi, waaye wax dëgg yàlla it am na fu ñu tegante ñun ñaar ba waral soo cofee bi jëm ci ñun jëm ci moom it jéggi na doy lool, ndax nit kilifaam dong la am boo ko jàppee rek jàpp boo mel ne nit moom mu jàpp kilifaam toog jàpp ñaam waaye ñu ngi ñaan nag da nga yéene sa diggante ak moom yàlla ci yàlla bett ak taw moom it lam la yéene muy noonu. يقين
Minal